Assane Diouf seen tur la abbu ñun ñëpp ñu bokk tibbee ci suñu xol nuyoo bi gën a tedd gën a sell gën a yell jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi ci jotaay bu tedd bi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo bi nag ñu ngi koy gungee ndokkeel jullit ñëpp ci weer wu tedd wu màgg wi di weeru alquran di shahru ramadan di weer woo xam ne téere yàlla mosa wàccee mu bàyyi ko ci asamaan bi téeméer ak ñeent ñi koy tënkee samadu yëpp ci weer wi la wàcc. waaye ndokkeel leen ci bisab alquran bi ndokkeel leen ci palaasab alquran bii ngeen wàcc nitu alquran ku màgg sos ko di Seydi Mouhamadul Amin Niass. waaye tamit tabaarakallaahu ndokkeel leen ci ñooñu alquran ñu tedd ñi ñëw fekkee si jotaayu alquran bi. wax naa leen ndokkeel naa leen ci weer wi di weeru alquran mu doon gan gu tedd weer yi yëpp ñu ngi ko doon séentu pour yàkkamti mu ñëw ba yàlla dogal démb la door a wàccee ay bagaasam pour ganesi di gan goo xam ne nag dafa man boppam door ñoo ganesi waaye ganesi wut ñu pour ñu manal ko. gan goo xam ne bu muy ñëw takk na ñetti valise bu njëkk bi mu feesal ko ak yërmande, bu ñaareel bi mu feesal ko ak njéggal, bu ñetteel bi mu feesal ko ak képp ku ko teral mu jox la sa laissez-passer nga dem aljana muy atqun minan naar. googu gan dafa ñoo ganesi pour bëgg ñu bénéfice wu ci moom mais ganesi wut ñu pour bëgg bénéfice wu ñu. kon gan googu ñu ngi koy wax marhaban, wàcc nga ci sa place. ñu ngi koy wax wa ahlan, wàcc nga ci say ñoñ. ñu ngi koy wax wa sahlan, ñëw nga ci place boo xam ne li fi ne ak ñi fi ne ñëpp jébbal nañ la ko. ñi am mbégte mu rëy nag ci gan gii bi ñu ganesee yàlla may ñu sens bu rëy réew mi yëpp warandoor, mën naa wax ne sax àdduna bi yëpp warandoor. loolu mooy taaru lislaam, loolu mooy sabu lislaam, loolu mooy ndimbalu ñooñ lislaam. te loolu tamit la yàlla santaane. yàlla santaane nii du ko sant kenn mais mbooloo rek la bëgg ñu koy defandoor. moo tax ba mu ne kutiba alaykumu siyaamu waxut kutiba alayhi siyaam, waxut alaykuma mais kutiba alaykum. kooku ba bàyyiwul kenn, amul benn jullit bu mu bàyyi ci kaw suuf. ndax amul benn jullit ci àdduna bi benn bis bu benn àdduna bi amul ci àdduna bi benn réew bu rawee moromam fan. ay waxtu rek lañu rawante. kon dafay bëgg ñu duggandoor ci koor bi ci bis comme niñ ko amee rek. bu yonent bi di wax tamit ne suumu li ru'yatihi, waaw googu waawu jamaa la, dafa matale mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. kon bu ñu yàlla mayee sens boobu ren man de bëgg naa ci lool te xam naa ne sama mbokki jullit ñëpp bëgg nañ ci. ñu ngi ñaan loolu yàlla na sax ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. su ma leen ndokkeelee ci weer woowu maa ngi leen di ndokkeel ci bisab alquran bi ngeen wàcc ci palaasab alquran. nitu alquran ku màgg ci juddu, màgg ci jikko, màgg ci xam-xam fondé woon ko di Seydi Mouhamadul Amin Niass almarhum. tey mbooleem yi wuñ fi mën a màngee rek yàlla dina ko ca sédduñu ci te kenn daram du wàññiku. ndax dafay dugg ci bunta man sanna sunnatan hasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyamati. te bis bi moo ko sosoon fonk ko lool, mu bokk ci bis yim gën a fonk. bu jotee mu dajale classe politique bi ak classe diine ji joxe fi message boo xam ne day dañ ñi koy jëriñoo ba faw. kon Seydi Mouhamadul Amin yal na ko yàlla fayal xeet wi, yal na ko yàlla fayal réew mi, yal na ko yàlla fayal diine ji, yal na yàlla sëmbërëtal niiru ngërmande, sëmbërëtal niiru yërmande ci tëddaayam bu jekk ba ca leew nañu seet. waaye njaboot gu baax gii tamit tabaarakallaahu mu bàyyi fi Cheikh Mouhamadul Hafiz jiite leen ak personnel bi koy jàppale yépp, yal na yàlla teg leen loxo. ndax ku fi ñëwoon jamono ji Seydi Mouhamadul Amin di dund ak gannaaw bi mu wanee gannaaw boo fi ñëwaatee
da nga yëg ne changement bu gaaw bu rafet bu am doole xew na gannaawam. ci ngay xamee doole nitu yàlla ak taw ñooyal. yàlla ji buy taw di dënn tabaarakallaahu inondation bi bëri da ngay foo ne taw doo xam li taw di jariñ, mais bala ngaa xam li taw di jariñ rek taw bàyyi taw. bu demee ba taw bàyyi taw nag gàncax gi nga jiwoon yëpp ñor nga mën koo jariñoo te lii lépp mi ngi soqeekoo ci taw bi ci ngay door a xam njariñal taw. nitu yàlla piir tamit bu la wanee gannaaw ngay door a xam doole. moo tax Sidi Mouhamadul Amin ba muy dund xamoon nañ ko, waaye bi mu wanee gannaaw lañ ko gën a xam. kon yal na yàlla dëgëral njabootam. maa ngi leen di ndokkeel ci place bi place ab alquran la suuf ngeen wàcc. tey bu ñu fi waxtu timis fekkee tàkkusaan fekk ñu ci kenn ku ne am nga foo mën a taxaw defar sa njàpp. soo paree mën nga dugg ci jàkka, mën nga dugg ci jumaa ci fii ci place bi jullee fi te loolu doomam moo ko def Cheikh Mouhamadul Hafiz. place u alquran la place la boo xam ne bët bu set boo ko tuddee rek jàng nga benn aaya ci alquran te doo ko yëg, muy wal fajri. moo xam danga ne man wal fajri laa jëm, wala man wal fajri laa bàyyeekoo, wala foofu laa doon liggéeyee wàcc naa, wala journal wal fajri laay liir, wala rajo wal fajri laay déglu. Sidi Mouhamadul Amin may na la juróom fukki point ci yiw, ndax juróomi xaraf la te yonent bi nee na xaraf boo jàng ci alquran am nga fukki yiw. loolu kii bu rëy la. waaye ndokkeel jëmu yu tedd yi di ñooñu alquran, ku gis seen xar-xaram ni muy bellee da nga yëg ne ñi fi ne ñëpp ñooñu alquran la. te ñooñu alquran ñooy ñooñu yàlla. ahlul qurani ahlullahi wa xaasatuhu. ñi fi nekk ñëpp moom la. kon gannaaw ndokkeel leen nuyu leen ci biir nuyoo bi ak ndokkeel bi maa ngi ciy jiital surafaawu yi, ndax ñoom la yonantu bi santaane woon ne nañ leen jiital te buñ leen jiitu. maa ngi ciy teg mbooleem xulafaawu yi di suñu bàyyi leer yu donnu suñu maami leer yi, di ci teg mbooleem aima yi ak jàngalekatu alquran yi ak doxaat yi ñuy xoote jëmee ci diine yàlla ji ak plateforme buñ ko mën di defee. ñoom ñëpp maa ngi leen ndokkeel ci bis bu tedd bii di bisab alquran bi, ci place ab alquran bi, ci weeru alquran bi, ci ñooñu alquran bi. ci biir ndokkeel gi nag maa ngi ciy jiital famille Mawlaaya Serigne Abbas Sall mi nga xam ne bis bi moom lañ ko tuddee ngir liggéeyam bu rëy ci diine, liggéeyam bu rëy ci xam-xam. te Serigne Abbas Sall ku ko tuddee bisab alquran rek nga tuddee alquran. kaana mushafan yamshi ala al ard, waaye man nga wax tamit kaana xuluqul quran. ndax yàlla li mu may yonantu bi bépp may goo xam ne nekkul may ak xusoosiya, nekkul may ak ayniya, mën na koo donn loolu ñu bëri ci aw xeetam. biñ laajee sayyidatuna Aïcha luy jikkoo yonantu bi mu ne alquran moomu nekkul ne jikkoo yonantu bi rekk la. moo tax ñu bëri ci xeetu sayyiduna Muhammad doon nañ ñoo xam ne tey alquran seen jikko la te ñu ngi ko doonnoo ci yonantu bi. ndax maam Xalifa dafay wax ne usul day jàngale ne bépp qadiya boo xam ne nekkul ayniya yàlla mën na koo roogaatal ñu bëree bëri ca xeetu yonantu booba doon na ko. wa rubbama taaddatil qadiya li gayrihi ma lam takun ayniya. moo tax ko Sëñ Abbas Sall kenn la ci buuri yàlla yi nga xam ne doon nañ ci yonantu bi alquran nekk seen jikko. te tamit fàttaliku ko ñun lay jariñ, waaye sax moom du ko jariñ. alquran dafay bëgg toujours ñuy fàttaliku magam démb mu baax. saa yoo fàttalikoo magam démb mu baax yow mii di dund tey fàttaliku gi man la daan dimbale nga tabax sa tey. ku tabax sa tey sa ëllëg jàkk. ndax nit dafa war a fàttaliku démbam ngir mën a liggéey tayam pour ëllëgam mën a jàkk. moo tax wazkur joo fekk ci alquran rek mag mu baax lay fàttali. moo tax foo ko fekk day ànd ak kaana mooy nekkoon na. gisoo ba ne wazkur fil kitaabi Ibrahima ñu ne ko lu tax mu ne innahu kaana. ne wazkur fil kitaabi Muusa ñu ne ko lu tax mu ne innahu kaana. ne wazkur fil kitaabi Ismaila ñu ne ko lu tax mu ne innahu kaana. ne wazkur fil kitaabi Idrisa lu tax mu ne innahu kaana. kon wazkur joo fekk ci alquran mag mu baax lay fàttali. ku mu koy fàttali mooy goneeg pay. ku fàttaliku sa démb bu liggéey sa pay sa ëllëg jàpp. kon
ñu ngi nuyu famille natta tax gisuñu leen waaye bi wal fajiri nattee mbubb mi gis ne sëñ Abbas la jot jokkoon nañ ak doomam sëriñ Aliou Sall ca bis ba